Salam alaikum, Dalen Adjam, Sud Dakar. De plus en plus, plateformes de transfert d'argent, yu melni Orange Money wala Wave, ton na lo xamantene dañ koy utiliser du bare. Di waral lool nak modi facilité d'utilisation, teg si mun nga envoyer xaalis si njub ju yomb. Ba lool moo wala sàcc dañ say teg seen bët. Ñu indil benn cas bu doy waar, dafa am xale bu jigéen boo xamantene dafa doon ñëw pour transférer xaalis si benn agence. Ouais, si loolu nekk ci le benn waay daal di koy à quelques secondes Wally à partir de téléphone am vide na compte xale bu jigéen mi nañu dem seetaan vidéo pour mun see def ay jàngat mais balaa loolu noo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu nga like vidéo pour ñëpp mun see jot sur ce mun leen dem. ñi nga xam ne léegi sàccatuñ xaalis ci poos waaye ci sa téléphone Wave la lay fekk récupérer sa xaalis waa ji taxaw ci Wave bi mi ngi amee Tivaouane en face police ci Wave bi nekk foofu noonu dafay ñëw taxaw ci seen côté gis nga ibbi téléphone bi moom code marchand la yor bu ko defee mu scanner sa xaalis daal koy récupérer ci téléphone daal yóbbu gis nga mi ngi doon di scanner xaalis xale bu jigéen bi gis nga mi ngi doon di ko scanner na ba pare mais par code marchand ki xam code marchand mooy ñi nga xam ne am nañ code marchand yow boo tijjee sa Wave ñëw mën nañ scanner sa xaalis récupérer ko fay seen bopp waaw donc loolu bu fekkee nag yow jàngoo wala xamoo la xew nii lan lay def ba récupérer sa xaalis am na ñu ngi ko def nag ci Tivaouane lii mi ngi amee ci buntu police Wave bi nekk ci buntu en face police bu Tivaouane ku xool Wave bi xam nga ne fii xàmmee nga ko waa ji mi ngi doon sol yëre bu bleu bi donc gis nga day taxaw mel ni kuy récupérer Wave wala mel ni kuy wuyuylu wala mel ni kuy vocal waaye di xaar rek nga ibbi sa application Wave mu ñëw fekk la fi nga taxaw daal di scanner sa xaalis te loolu ñi nga xam ñoo am code marchand ñoom rek ñoo ko mën a def dina leen dugalal turu waa ji ci suuf ngeen xam ni code bi mu yor ak tamit ni mu tudd pour mën a wane ni lii nii moo amee ci Tivaouane ci Wave bi nga xam ne moo nekk ci en face police donc mi ngi noonu taxaw gis nga mi ngi ñëwaat en charge day xaar xale bu jigéen bi ibbi Wave bi mu ñëw récupérer code bi gis nga mi ngi noonu di ko scanner gis nga mi ngi noonu di scanner waat xaalisu xale bu jigéen bi gis nga dafay scanner bu scanner daal di récupérer àndeer tuuti jël lim soxla donc bu ko defee daal dem mel ni luy WhatsApp wala mu mel ni luy wooteelu après bu ko defee lay daal di yolleeku ndànk boo xoolee am na beneen xale bu góor bu taxaw ci itam gis nga mi ngi doon di ko scanner tamit xale bu góor boobu taxaw sol suba gis nga mi ngi ibbi na Wave gis nga ni mu ko xoolee gis nga mi ngi doon di récupérer Wave bi xoolal scanner ko gis nga mi ngi scanner téléphone bi te waa ji bàyyi ci xel bu ko defee mu récupérer xaalis bi daal di rocceeku nag mais li wuyulu bu pare daal di dem yoon gis nga mi ngi doon dem na kon léegi gars yi sàccatuñu xaalis ci poos waaye ci Wave la ñuy sàcc xaalis ngeen bàyyi ci xel waa Tivaouane waaw di la wax ni waa ji gis nga code bi moo nekk noonu moom moo paiement Pape Fëgg Jaay donc loolu moo nekk téléphone am saa bu la scanner tour boobu moom mooy affiché muy paiement Pape Fëgg Jaay mii nga xam ne mi ngi rey waa Tivaouane mi ngi dem wër ci Wave yi Wave bu mu fekk nit ñu war scanner sa xaalis dem sa yoon. Comme ni ñuy fi gisee cas bi nii la demee affaire bi nag doy na waar trop te de plus en plus nit ñi signaler genre situation yi na à quelques secondes nit ñu bëri bi danañ seeni compte la plupart nag xamuñu affaire nu muy demee mais à travers vidéo bi rek mën nañ ci def ay jàngat pour ngeen mën a prémunir ce genre de situation yi nii première chose soo leen demee pour transférer wala pour retirer xaalis benn point Orange Money wala Wave da lay éviter li déverrouiller seen téléphone di ko bàyyi noonu si QR code bi di affiché parce que à partir de QR code boobu noonu la ñuy scanner say ni Wave pour retirer lépp li fa nekk parce que gars yi comme sànq Wally nu mu ko waxee gars yi dañoo yor ay compte marchand nag da lay permettre nga mën a retirer xaalis sans pour autant nga am autorisation nit ki donc foofu noonu dee si bàyyi xel bu baax a baax soo leen demee pour retirer seen téléphone au dernier moment ngeen koy déverrouiller pour voir ko kii gérer agence bi mu retirer leen bu dul loolu soo leen ko déverrouiller ngeen téye ko amaana nit mun a nekk seen ginnaaw te doo leen ko bàyyi xel moom mun a vider seen compte te doo leen ci mën dara genre situation yi nii daf ñuy wane ne de plus en plus sàcc yi ñoo ngi dawal FPN et ingéniosité pour mën a sàmm sa bopp si lii nag lenn la ak mu di am information bi vidéo baa ngi nii il arrive à son terme nu ngi leen di ñaan nag ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko suite sa ñoo yi wante ba beneen Sud Dakar